en démocratie, la violence physique, pour moi, ça ne doit pas être au rendez-vous. C'est de la faiblesse. La démocratie, moi, porter ce discours de la population, après, on va laisser les gens. Vous faites qu'il y a quand même, si vous gagnez les gens qui votent, il y a une chose. Tu deviens sauvage. Moi, je ne suis pas adepte de la violence. Parfois, nous avons fait la violence, il y a quand même une tapette là. Parce que je suis parce que je suis retenu à l'heure. Barki dem rek ñun ñi nga wax waxuma malik sama commune def na meeting de culture am ku def caravane rombu jël ay pétard 3 couyo 12 couyo timilé ko suñu meeting nek sen caravane di rombu diñ ko bombarder di xaar sen réaction ci buntu kër mais jeune ñoo nekkon nonu jëluma sax ay gros bras ay jeune sol sen t-shirt ñu jiggi pétard di ko door ci ful bi te ñu ci ëpp ay jigen lañ won affaire bi commencé jaxaso boy daxanté ñom nekkete dañu wul yépp ay xéer ci L200 ak ay sarret pour buñu yexé fofu sanni ñuko tassu no meeting vendredi dernier jour de campagne amna kuñ ci xar bopam amna fam ci sen tank dag ñi sen loxo ñi rekk ñi dam amna ku ci bëtum touru ñi ki bëñum fi ci suuf xar leader bobu mo wul bëtiku ke bëtum touru te bok ci mom te doon and ak mom mu ne man ma tour bëtu koku wa lolou deg nañ ko ndax te nenañ bëgg fal war sax tax yow nga am ko man ma sacrifier xalé bobu mom bu rombon caravane jaar fenen wala mu jaar fi ci pétard amul man mi tok lang ay 16 xana duma romb di sanni et puis man luma ci xana day wax sax samay nit parce que man ma ngi sol sama costume sañ sa dem tok ci tribune xéeri bu mi am yépp ma ngi tok samay nit di sanante ak ñom pour dakk len bu ci samay nit gañé kenn ñom ñu gañ ñaar fuk ak ben ci sama ñom nit ñu am ci gañu ba bobu gën ci fess muy bëtt bi man la wala sama nit mo gañ ay nitam mo gañ sama nit ñu bind ci presse ne man ma sacrifier manam daf mel ni ñom ñuy dund ci fétiche ño japp appel sacrifice mais bu doon sacrifice mom la parce que mo jël doomu jaamur and ak mom ci sanni ci kaam le ci kaam le fété kon ki and ak sa kaam sacrifice nit fofu lañ koy gissé waaw man na lay tané nitum bu jaamu diko sacrifier sacrifice kay dafa jek ci sa njabot waaw parce que bu jek ba lolou lañ daan gis buñu gisé mbeurma kama andal sax ñu né ñak na bakanam dañu nane mbeurma la mbeurma mo bëggoon ay affaire am lu wara dal ci mom mu dal ci njabotam donc bu féké ci njabotam la ko lolou dal ñi wax walu sacrifice kon mom mo sacrifier kon mom nekkete doy def yoyu mais comme presse dañuy manipuler ak wax dul gënaaw deug ñu bëgguma ko attribuer ci digënté aljuma samedi ak dimanche waaw mais yalla baxna ba wa population bi depuis ndax mom 4e la jël ki def lolou 4e jëlul p jëlul 2 jëlul 3 4e manam même man buma gagnewul won mom du gagné ki top ci man ma gagné ki top ci man même bu gagnewul won mom du gagné ki top ci ko koy gagné kon jël bi safna ci mom waaw xam nga kon def yu bonne baxul population bi donc intelligent dañ ba joxuñu ko ay voix pour mu jité lolou c'est pas bon donc ma ci profitoul di massou koku yalla def na koku sama seut la nekete xolal lolou ndax nday karo yaayam bi gañu yalla nako yalla yeeram amin nday karo momu baxaw ñang moy yaayam te papaay baxaw ñang dom la ma doon wax kon kok sama seet la kay ndax yaayam sama jarbal yaayam cantine bi mu amon ci kaw talib mak mako ko defal te ko fa fay jaay nday karo ci koñu bijouterie d'islam de deux legi nak mbokk papa mi ño and ak kok ko melni mbay si ndjay mi teugal wali defal nako vidéo di ma xass man man ngay gisé artiste surtout ma jaar ak mom fu beuri yaayam bëgg ma mom Mbaye Sindiaye mu defal vidéo faral wayam xass ma man da nga am fo jaar ak mom ak papa ak yaayam ak sœurum yek nijaayam ak doomu bayam ak lu bax lañu xex ba fi may wax yow ñoo may wo may dégënté ak ñoom mais Mbaye si comme intelligence am fofu la tollu muy wax de qadar ba ci jour election bi deg na dafa ñew ci centre yi and ak njabotam dañuy folli jara dafa mëna folli suy folli na dem ci orchestre walé mu folli fa bir kërëm sax mënu fa décider bir famem parce que duguna ci ala bi tabax fi goudi ba am fi kërëm mu defene mën na ci wax am lu mu sañ ci deug bi ci bir dekk bi école bi mu voté 12 bureaux yépp mako gagné mom Mbaye Sindiaye mom mais dafa ma bête parce que deg na artiste yu bari mën lañ andal ñom Mansour Mbaye jaaga ñom xali bi teugal wali teug kat deug la wax de xawma la ki way mburok beur mburok beur ci chanson moy lan mburu ak beur nga koy way ci senegal ya sa di dem amo inspiration ousain kayta sax moko gëna moko upp inspiration ousain kayta limi way ni ñu top ko beurug beurigo sax mo gëna pertinent mburok beur imagine
artiste bu ñew naan mburok beur mais nak monsieur le maire mburok beur neex na ci ndek de mais ken defatuko waaw parce que légui mom ñi sax dañuy jël café rek dem baay mburu yeek yoy sax mburok beur amuñu temps mburok beur naan sa dose def wala nga jël sa saucisson fromage gruyère do nek wala nga jël ton buñu defar ci angle cogne bi mu saf sap tang da def ko ci mburu lolo neex machallah wala nga beur côté nga mayonnaise côté bi jël ton def ko fi légui sax spaghetti dañ ko ci bolé mo mu nek ci mburok beur dafa tardé bama ko gagné ba paré mok leaderum tay la koy tontu mbay si daf ma bet limi wax ci wali sax du buzz mbok tax wali tek ko mbok ndax yayam ak papa wali sek ñoo bokku nday ak bay mais amul fling buy tassu sax nit ñi dañuy yakamti mu joxe micro bi mais xali mbay bu teugé yalla bu mu sol chaay bi bëggeen ci geew gi man ñu am xolam ñoo and ak man pa ñi xew yi ñu am valeur yi ñoo top donc mbay si bayila ci xalé bi mais ba muy vidéo di ma classe lolu dalagoko est-ce que yalla atté kon yalla ñew dom ci mom domu taala lolu dal ko makoy massaw bu baax mais ëppaluma ci xalé bi ci côté bayila bokk ak mom man ma bokk ak mom ci côté nday ndax bay salu ñang sama papa la won Oh, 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 oh
Pikine, on a gagné la ville avec 6 communes, ni les 6, mais nous avons le nombre de voix. Ça, c'est un signal que nous devons corriger. Nous, ni ni mel ak Pikine Nord, nous devons corriger. Wax ak askan bi, wacc jox len sunu bop, nek sen bayfal, wacce sunu bop ba euleuk askan bi, gëna jox président Macky Sall bop. C'est ça mon objectif. Remontada bobu contre ay sonko ak ay yewé ken yewuñu yeen ba ngeen ñew fi dañ leen tak dedet ñan yewi c'est insulter les gens mais nit ñi comprendre suñu démé ba Ahmed Aïdara ñu def ko maire de ville waxuma maire de commune suñu démé ba Khadim Samb ñu def ko maire di dans un contexte où ñu né les élus dañu wara am sax bac wala bfm minimum ay ndoy ban suñu démé ba ay ndoy ban pire jël un fonction c'est-à-dire en termes de décentralisation lolu moy wa gox ba moy suñu gox nañu tok gaay rawñu da comme nak am nañ ci sañ sañ su leen neexon ñu jël ku jangul wala samakat wala napkat wala baykat wala intellectuel askan bi moy décider ñom ñoo lañ tan wa Pikine Nord man lañ tan maire xarañ xarañ jara ñu def ma remer suma ne rawé ñoko def yaay messi bi parce que tay non messi ramu na ko légui lañ ma daan woy messi légui gaay né nañ nekutuma footballeur entraîneur la machallah kon ay entraîneur ñom messi mbappé ronaldo may sen entraîneur légui bokatuma ci gaay bagn may wax tour jour man coach la en politique voilà ci ni diriger gaay mu wacc ci terrain bi mais man ak ñom mëna tu nek monsieur maire xam nga ni dinañ fi ñëwaat jakarlo ak yow comme ni ko politique te yalla dinañ fi baye kenn lu dé inshallah ñu dajé inshallah inshallah ci biir at bi waaw man ak Ndakaru TV ñu waxtaan ci Pikine kanam Pikine la wax way tamit ñu nit ñu lay déllowat félicitations yépp. Merci beaucoup. Ñaanal la yeen bi mu gëna woyof. Amin amin. Ci say ambition ko yépp suñu borom jappalé la ci. Amin amin. Manit ma jall di ñaanal ñi nga xamanteni ñoo ñu doon téwlu. Mais may mujjé dé kon. Bu la nexé. Voilà. Ñaanal ma mujjé. Ma ñaan mujjé. Wa waxal après ma mujjé. Wa man damay ñaanal ñi ma xamanteni ñom la andal. Wa tamit ñaanal ñi nga xamanteni aussi ñoy population pikinoise bi yépp jëlon seen confiance dal di ko koy porter wat. Ñukay ñaanal li ngeen jël ci mom jox ko yalla bu mu doon loolu ngeen di réccu. Ñukay ñaanal lepp oyof ci mom. Ma ñaanal aussi sama directrice mom mi nga xamanteni modi soda. Ak toute l'équipe Ndakaru TV comme nous ko wax rek dañ koy baye mo diar fa rek mo tamit merci lima bëgg moy li wa Ndakaru daw ci Pikine pour am buzz tay Ndakaru TV buzz bi ma len may tay Pikine ngeen ko amé machallah dama bëgg ko bëggati centre commercial wa Ndakaru ñu ñëw Pikine comme yeen Ndakaru TV ni ngeen ñëw Pikine inshallah benen bi may jéxalé rek moy population Pikine Nord fo tollu ci aduna bi ngay doomu Pikine Nord wala sax lu wessu Pikine Nord en tout cas lu wër Pikine té nga am xarañté fo mu ñu tollu dalal na la lox nga ñew japp ci liggey bi parce que ben nit mënuko man juste dirigeant lay doon mais les véritables pensées peuvent provenir de n'importe qui kuy doomu Pikine xarañ lo xar xam ci sport ci football ci lamb ci culture ci salon de coiffure ci lo xam ci partenaire bo mëna indi dalal na la sama loxo tijina bunti ñewal ñu waxtane ko lu mëna nek ñu defandoko ñu sotondo développement Pikine Nord appel bi dafa gëna am solo ci machallah bu kenn wax maire wawuma tay profiter na ci Ndakaru TV wo kep kuy doomu Pikine Nord ñewal sama bureau sama téléphone 77 506 43 40 77 506 43 40 mën nga ma wo bañ ma jot bind ma message def sa tour ma wo la machallah assalamu alaykum wa rahmatullah jerejef